أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci vidéo yu am solo yi leen daan faral di indil te toog nañ ab diir boo xam ne xëy na gëj ngeen a gis suñuy vidéo xawoon na nekkoon ci ay yitte rek tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret yi ilaafi Qurayshin di secret bu am solo boo xam ne gaaw na lool ci wàllu nit kuy wut visa ngir bëgg tukki moom baax na ci lool muy secret bi di ilaafi Qurayshin ndax aw saar la boo xam ne bari na nit lu muy sàkku loo xam ne bari na ay yoon bu dee ci wàllu wërsëg am na ci yoon bu dee ci wàllu boole am na ci yoon bu dee ci wàllu lijjante ay mbir bëgg mu jàpp ne am na ci yoon yu gaaw lool te ñu fas yéene leen a indil aw yoon woo xam ne mbokk yi nga xam ne seen yitte yëpp dafa nekk tukki rek ñu fas yéene see indil bala ñuy gën a sori ci secret bi ñu def ab fàttali di la wax yow mi gan ci page bi tey toog a topp suñu vidéo boo abonné gud nga abonné te seen vidéo partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi mooy 77 684 28 28 incha allah foo man di nekk rek boo jokkoo ak ñun dinaa la defal listixaar gu leen nañ incha allah mbokk yi yittewoo garab yi kattan yi muy garab mos xam ne ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na képp koo xam ne yittewoo ko ci rek mën nga ñu jokk ci numéro bi garab yii di mos xam nag ak garab la yoo xam ne dafay yokk maniw dafay dundal wala jiyaan dafay yokk kattan bu baax a baax a baax aussi yittewoo rek maa nga ñu contact ci numéro yooyu incha allah rabbi mbokk yi secret bi leen indil tey mooy secret di ilaafi muy secret bii da ngay fexe ba wut papier blanc nga bind si li ilaafi Qurayshin juróom-ñaari yoon yu tegaloo boo koy bind nag mbooleem miim yi nekk ci li ilaafi miim yëpp da nga koy ubbi te boo ko xoolee juróom-ñaari miim la nga bind ko juróom-ñaari yoon ubbi juróom-ñaari miim yëpp mbokk yi boo ko ubbee ba pare da nga ciy dugal xadat bii fan nga bëgg a dem Amérique xadatal Amérique lim bim lay jox bu dee Europe la xadat ko lim bim lay jox nga bool ci 5995 nga fexe ba dem ci ambassade bi nga xam ne fa nga bëgg a wut visa nga wut wenn kayit wu fa jóge wala suuf wala dara nga boole ko ak lii mbokk yi fexe ba jëfandikoo ko nga xool fexeel ba jëfandikoo ko njëkk ngay wuti visa une semaine avant ngay dem boo paree nga wut juróom-ñaari saabu ordinaire nga fexe fanaanoo ko saraxe ko mbokk yi lii de képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg visa fenn def ko suñ borom mën na ci def ak jàppandal bu baax a baax ci wàllu visa boobu nga bëgg muy secret bu am solo di bagage yi mag boole ci di wax ne kon mbokk yi lii mooy secret bi nga xam ne moom lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di fàttali rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel te abonné gon tamit ñu ngi leen di wax ngeen gën di abonné ndax am na ay vidéo yu leen di waajal yu am solo yoo xam ne dina mën a di jëndi jafe-jafe yu bare incha allah rabbi xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu àndaat ak yéen ci beneen vidéo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf